de la soirée diggante Boîte Vocale ak Bébé Balla. Boîte Vocale Bébé Balla moo nekk nii Boîte Vocale Bébé Balla grand combat de la soirée samedi 20 juillet 2024 Mouniang production arbitre baa ngi wax ak ñoom Bébé Balla moo ñu wan ginnaaw ñu ngi jàkkaarloo ak Bébé Boîte Vocale arbitre bi mu ngi leen di laaj mu ngi wax ak ñoom li règlement wax lim nangu ak lim nanguwul dóor si ndodd amul dóor ci nopp amul ak leneen ak leneen arbitre wax na ak ñoom arbitre dañuy waxtaan ak ñoom Bébé Balla Boîte Vocale arbitre baa ngi consulté juge mi nee na ndax pare ngeen Boîte Vocale pare na arbitre sifflé na Bébé Balla Boîte Vocale Bébé Balla mu ñëwoon ginnaaw ñu ngi jàkkaarloo Boîte Vocale samedi 20 juillet 2024 Mouniang production Bébé Balla Boîte Vocale Bébé Balla Boîte Vocale ñu ngi léewtoo Bébé Balla moo ñu wan ginnaaw Boîte Vocale a ngi dox wuti ko jàppante nañ ay loxo Boîte Vocale Bébé Balla Boîte Vocale Bébé Balla ñu ngi xeex Bébé Balla daan na ko Bébé Balla daan na ko Bébé Balla daan na ko xale bi ci na la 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 waxoon naa leen ko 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 maa ko yar sama maa ko yar dëmm la waxoon naa leen ko waxoon naa leen ko sama kanam la juddoo ñoo bokk koñ ji na la ndaanaan la ji na la kaf la tànk bi daj ko ci suuf maa la ko wax ndaanaan la ji na la et puis dafa am lecture de jeu dafa am lecture de jeu mi ngi ji na la Isa ñoom ñaara bokk ndey ak baay ñoom ñaara bokk ndey ak baay wax baaxul waaw ndaanaan la dama ne la waaw waaw lii lan la waa Bébé Balla ñun Papa Dieng rek la ñuy topp mais salaatu waxoon nga ma ko billaay wallaay taala yaram tàng na tey bis bu ñu xeexee Papa Dieng coppe tànk bi weñ ko topp billaay wallaay billaay waxoon naa leen ko xale bi ci ne la xoolal lim def tribune bi xoolal li xale bi def xoolal li xale bi def xale bi ci ne la dafa bari xale bi jinne la waa Memphis bul jooy Bébé Balla mais li lan la barki Serigne Bamba Mbacké li lan la Babacar waaw maa ngi sant waa Pikine bu baax dëgg la fils maa ngi sant waa Ikri Fallaye dëgg la sant naa gaay yëpp di sant waa Ndiassane Diir wala kese di gaay yëpp barki Sëñ Fallou daa joomal ñëpp waaye bi jina la ay bul laal ak ñoo ñëpp dalee na daan ay top 5 la am si kaw Imbay nañ ko jox si mbër yu mag yi Imbay dama toog fële waaw benn gars ne ma Boîte Vocale ci na la ma ne ko ba arbitre sifflé nga tam booy bi dëmm barki Sëñ Fallou dina ko tam dëmm maa la ko wax démb laa toog ma ne ko mbër mu ne ma ma ne ko buñ génnee ñu ne dëmm yi ñëwati nañ barki Sëñ Fallou booy bi daa mën a bëree dafa mën a bëree booy bi jeexal na moroomam yi nañ ko jox ci kaw mag ñi dëgg la sos na ñëw ñu bëree dara Imbay lii lan la barki Sëñ Fallou Imbay lii lan la dama ne Caatu Malaw Grand Yoff ñu ñoo ko defaral dëgg la kon kii ñu ñoo ko defaral bi ma ñaari yoon ñu yor ñu dugg Grand Yoff dëgg la ñun Pikine ñu ñoo ko moom nañ jàppale booy bi dañ ko jàppale billaahi borom baax la góor la booy bi jinne la ñun kenn ñu mënu ñoo toroxal ñun ndam la ñuy am billaahi walaay kii dafa daan ay champion li ma koy digal rek lenn rek laa koy digal na yokku entraînement yokku doole ji parce que lamb ji ko amul doole doo dem billaahi walaay na yokku doole ji loolu 3 ans maa ngi koy dégg waaw man ak moom ñoo ànd fajar géej xam naa sama mbër dëgg la barke alxuraan karim dëgg la damay wax ak moom dëgg la mu ne Moussa yow xam nga ma su ma amee doole xam nga su ma amul doole xam nga dëgg la ma ne ko nit ñi lu ñuy wax waaw man loolu rek moo ma métti mais man xam naa ne yow jàmbaar nga dafa mën a bëre lu ma gën a neex si moom ndeysaan daa bëgg yaayam ndeysaan barke alxuraan yàlla na ko yàlla defal billaahi walaay dafa mën a bëre billaahi oh ngay tàng balaa may sedd mbokk internet Ndeben TV lii la leen andiloon tey fii si arène nationale samedi 20 juillet 2024 grand combat bi
mu ngi doxoon si diggante Bébé Balla bu Pikine mbooloo mën naa ne Bébé Balla bu écurie Fallaye ndax tey mooy premier combat bi nga xamante ni mu ngi ko bëree ci sous les couleurs de l'écurie Fallaye Baldé mbokk yi Bébé Balla daam kii di boîte vocale jël bu rëy boîte vocale mu ngi waree woon Grand Yoff mu ñang production moo ñu woowoon tey fii si arène nationale mbokk yi wax naa leen Bébé Balla na ngeen ko bàyyi xel xale bi ndaanaan la champion la Thiat Daouda Fall bii nga xamante ni nii fi mu toll nii dégg na daal yi ñëpp a ngi koy coow munoo wax làmb te doo wax Thiat Daouda Fall Bébé Balla moo ko njëkk a daan Bébé Balla champion la promoteur yi seet si leen ko ngeen fay ko xaalis jox ko combat yu mag ci mbër yu mag yi mu bëre ndax moromam ñi kat mënuñu ko xale bi mën na bëre te gis nga lim andi tey ci arène bi andi na mbooloo andi na bëre andi na tuus mu neex gàcce ngaalama Bébé Balla mbokk internet Ndemene TV ñu ngi leen di si bëggee di leen kontaane yaa ngeen jëf